Assalamualaikum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon tey nag dama leen andiloon benn vidéo bu am importante. Vidéo bi daf ñuy wax naka la ñuy def ba sécuriser suñu compte Instagram, naka la ñuy def ba nga xam ne kenn duñu ko mën a pirater. Bon laataa ñu commencé suñu liggéey dañu lay fàttali rek nga dem ci suñu chaîne YouTube Africa Tech nga abonné fa. Boo paree nga bës cloche de notification bu ko defee ngay mën di jot suñu prochaine vidéo nu mu la neexee, mais aussi ñi ngi lay ñaan nga aimé suñu vidéo bi bu fekkee neex na la nga partager ak say xarit. Bon Instagram dafa nekk benn compte boo xam ne ñu bari si ñun ñu ngi koy utiliser. Bon li si gën a wóor nag mooy dañ koy fexe ba sécuriser ko ba nga xam ne maanaam kenn du mën a pirater, kenn du mën a utiliser suñuy données te loolu dafa nekk lu am importance parce que boo sécuriser wul sa données lépp loo xam ne dañ la ko bëgg a pirater day yomb si ñu def la ko lool. Mais boo suivre vidéo bi dinaa la wax naka ngay def ba sécuriser ko ba nga xam ne kenn dootul am accès ci sa compte Instagram. Bon li ñuy njëkk a def rek mooy dañuy dem Instagram xool naka la ñuy def ba sécuriser suñu compte. Léegi bu ñu demee Instagram voilà léegi déjà ñun ñoo ngi Instagram léegi dañuy ñëw fi nga xam ne fii la suñu profil ne fii ci suuf léegi ñu bës ko buñ ko bësee dañuy bës 3 traits yi ci kaw ensuite ñu ñëw ci paramètres voilà après bu ñëwee paramètres dañuy dem sécurité voilà ensuite dañuy ñëw fi nga xam ne fii lañ bind authentification à 2 facteurs léegi buñ ko tàppee dañuy bës démarrer voilà léegi fii nii dafa am 2 méthodes yoo xam ne mën nañ koo sécuriser suñu compte mais man dama lay wax méthode bi nga xam ne moo gën a yomb te aussi sûr na ba nga xam ne kenn du la mën a pirater. Dinaa la expliquer aussi ba ngeen méthode bi bu fekkente ne da nga bëgg a sécuriser sa compte Instagram ak application authentification dafa nekk benn application boo xam ne il faut que nga télécharger ko wàccee ko bu ko defee sa mot de passe yi nga xam ne yaa ngi koy recevoir yaa ngi koy créer par rapport ak say compte da nga ko fa mën a garder mooy authentification. Application authentification conseil léegi boobu da nga koy activer mais boobu dafa compliqué bu fekkente ne nag dafa la neex da nga bëgg mu gën a leer si yow nga def ma ko si commentaire yi ma defal la si beneen vidéo boo xam ne dootoo am benn jafe-jafe mais léegi ñun li ñu intéressé mooy dañuy ñëw fi nga xam ne moo gën a yomb te ñu koy wax texto léegi ñun dañuy tapé buñ appuyé texto léegi après gis nga mu ngi ñuy demande benn code de confirmation léegi moom moo ngi ñuy envoyé code bi léegi ñun dañuy tapé suñu code. léegi bu ñu tàppee suñu code ñu def OK voilà léegi après dañuy def terminer voilà léegi code yi mu lay envoyé dafa nekk code yoo xam ne bu fekkente ne da nga oublier sa mot de passe bi ko sécurité da nga ko mën a recevoir ak code yi nii mais code yi dafa nekk code yoo xam ne dafa sécurité maanaam waru ko wax kenn dama lay fàttale mot de passe nekkul loo xam ne da nga koy waxe kenn donc code yi nii dama lay rappel que boo ko defee ba pare nga garder ko fu sécurité foo xam ne kenn du ko mën a gis man dinaa ko fexe ba nga xam ne doo leen ko gis mais boo leen ko defee comme ni ma ko defee da ngeen gis code yi nii donc li tax ma koy masquer mooy dafa nekk code yoo xam ne dafa sécurité kenn waru ko gis mais aussi dama lay rappeler code yi benn code boo xas a utiliser dootoo ko mën a utiliser waat maanaam bis boo fàttee sa mot de passe ba utiliser code bi ci kaw boo beneen yoon boo dikkaatee code boobu dootoo ko mën a gisaat donc boo ko defee ba code yëpp jeex daf lay envoyé waat yeneen code mais nekkul loo xam ne da nga ko mën a gisaat voilà yaakaar naa ne vidéo bi neex na la donc bu fekkente ne da nga am leneen lu la bëgg a leer ci biir compte Instagram nga def ñu ko ci commentaire yi bu ko defee dinañ la ci mën a jox ay leeral yu leer nañ ñi ngi lay fàttali nga dem abonné ci suñu chaîne YouTube Africa Tech mais aussi nga bës cloche de notification yi bu ko defee ngay mën di jot suñu prochaine vidéo nu mu la neexee mais aussi nga aimé suñu vidéo bu fekkee neex na la te nga partage ak say xarit donc ñu ngi leen di jaajëfal à la prochaine vidéo